fajar 4 heures du matin ku la yeewoon ne la saar sàngam nga taril ko fii ngay toog di fecca fii ngay toog di waxu kooyak fii ngay toog di waxu lëfak fii ngay toog di saaga kon yow sa xam-xam bi mbaam bu sëf téere nga diisaay rek la si am du si am dara chaque jour nga gis mbaam bu ñu jël ay téere alxuraan teg ko si ne ko alik mu dem mbaam boobu lenn la si am mooy diisaayu téere ba yow moomu nga sa xam-xam bi munoo si dóor munoo si fayu parce que yàlla tamit gëmmul nelawul da ngay font yow ku la bàyyi fi ma jaar ak yow yëpp nga ëlbatiku tey taal sa live nga ne da ngay dal si kawkal yi bës nga bëggaat da nga bëgg jugaat parce que léegi suulu nga invité nga ku ne sa live pour nga am ay nit di la seetaan munul nekk nga ne xaaral ma laalati kali manit bu may tontu kali nit ñi di ñëw seetaan dinaa la ko may dinaa la may bës bi gratuit ñoom rox su tegal nañ la fi yàggul nga jéem lu ne pour jubaak ñoom ñoo xam ne hypocrite nga mbaam nga ku weddi dama laaj amoo xarit yaa ko wax yow nitu intérêt nga yaa ko wax sénégalais yi nga ne yow amoo xarit nitu intérêt nga comme képp ku la xam ne la moytu parce que doo nit ku baax du taxaw publiquement ne man aw ma xarit nitu intérêt laa déedéet doomu aadama doo nekk nitu intérêt man bi may xaritoog yow dama la jox 100% sama bopp wutu moon intérêt si yow parce que sa 1000 francs musul ñëw ci man mais dëgg rek ay dëgg tuumaa nga fi lu ne Momo Dieng fii nga toog yàq ko devant tous les sénégalais lu mu la def dara kon yow war nga man toog tey naan ay cas du métier man toogaguma fi yàq ay Momo Dieng wala keneen te jéem nga ko fi Momo Dieng yee sa jabar ji moo la yor lii moo la yor laa ak Momo Dieng mujj la dal Clara Gaye nii Clara commencé la dal nga dem laal ku ne si man nga mujj ñëw ma téegal la nga nërmelu ñooñu ñëpp maa leen sauvé parce que boobu nga gëj kaa léegi toog nga tey nga ne kaa baaxul kilifa nga y'a même pas une semaine saagoo fi Ahmed Khalifa Niass ku gën nekk kilifa Ahmed Khalifa Niass Sénégal nga toog Amérique ne Ahmed Khalifa Niass sa nangamtaan da nga doon naan sàngara da nga doon tëdd ay caga Ahmed Khalifa Niass yor ay doom yor ay jabar boo jàkkaarloon njabot Ahmed Khalifa Niass doo ŋaang nekk Amérique moo tax ngay saaga Ahmed Khalifa Niass yow xam nga loolu saagoo fi Imam Matar Sarr bu ngeen jàkkaarloo woon doo ko saaga Mame Matar Gueye saagoo ko fi bu ngeen jàkkaarloo woon doo ko saaga kon xoola bëgg naa nga tëj sa gat li boo xamul buur deena ñu wax la buur saay na boo nekkee sa TikTok sa yenn modérateur ak modératrice di la jay naan Kaliphone dafa bëgg buzz patati patata hey toppal ñooñu yow xam nga man xam naa man munoo ma jaay lu amul sénégalais 100% d'origine lu ma wax nit ñi teg ci téere du ma sosal mbindeef te yow da ngay sos nga ne kaa baaxul defoo vidéo fan yële ne benn mbàkke dafa ëmbal benn xale bu jigéen nga invité ko sa live loolu dafa yàgg sénégalais atte leen xanaa booy dem ba kaa baaxul nga dégg kii mbàkke la bu ëmbaloon xale bu jigéen nga woo ko suuf doo ko teg ci internet bi naan mbàkke bi dafa ëmbal xale bu jigéen pour yàq deru mbàkke yi pour tuumaal leen loolu nga si jublu yooyu yaay toog tey naan kaa baaxul c'est parce que amatoo ku la woone la man problème bi laa am ngay siisu di mer toogoo fii ne Mohamed Massaly dafa ëmbal benn xale bañ nga yàqu ko katambeele di saaga léegi tey yow yaay naan man waruma saaga Kéemaan parce que dafa jotee xale bu jigéen yow saagoo fi Mohamed Massaly parce que dafa jotee xale bu jigéen damay toj sa lu bona Ahmed Cissé yow est-ce que tu réfléchis est-ce que yow yaa ngi xalaat Mohamed Massaly dafa jotee benn xale bu jigéen bi dafa ñëw si yow ni Mohamed Massaly moo ma ëmbal ñu laaj Mohamed Massaly mu ne du moom lu tax nga faral xale bu jigéen bi te amoo preuve nga jàpp Mohamed Massaly saaga yaayam taf sëram saf Mohamed Massaly amul loo ko desewul da ngaa maandu boo maandu woon doo defee noonu parce que fekkee woo fu Mohamed Massaly doon tëddee xale bu jigéen bi ba ne ëmb na maandu woo yow xam nga bu baax kuy kali nekkal nit yow koo yab barki dem boo njaay ibaadu yooyu xaw ma alpha xaw ma lu mu doon ibaadu yi jëloo même pas 2 semaines bii nga ne gars yi déglu leen alpha père de famille la
ñëpp a ngi naan ibaadu la nga teg ay audio am naan mu ngi doxaan benn xale déglu leen loolu du kaa loolu lu ko gën a garaaw dafa am waaye yow dem nga yow sa gat gi waroo ko tëj nga faw yow sa gat li waroo ko tëj bës nga bëgg dinaa la ko may comme kenn seetaanatu la gis nga heure yi ngay live ban heure 20h kenn du la seetaan ay 1500 personnes 2000 ban heure jot presque minuit àdduna ngi toog bu ma demoon ba 5h du matin àdduna day toog mënoo am loolu ngay siisu di jëfaru c'est parce que lii maa ko job parce que sénégalais bu ñu doon toog fii di déglu Kaliphone di sos ay fen kenn dootuma déglu dañu ne Kaliphone day fen rek parce que bu ma bëggoon buzz boobu dama koy ñëw andi fii damay ñëw ne gars yi jomaay am na xale bu jigéen bu mu jox rendez-vous tëngee mais nit ñi dañ ne Kali day fen am lu ma jaral nekkuma si yooyu man bu may laay fii damay ñëw woo benn sénégalais ne luy problème bi mu wax sénégalais yi déglu ma jël sénégalais yi ñu jox ci seen xalaat man noonu laay def noonu laay traité problème noonu laay traité problème nga naan woy dootul nekk mën a yow parce que démb nee naa Kéemaan dale na fay Kéemaan xam na kuy Kali dinaa ñëw si moom léegi sawaay yow xam nga ni bokk abal asalaamaaleykum lii nekkuma si yooyu man damay ñëw wax ak sama force dem ay je communique bien man si du may yuuxu mooy mal communiquer donc je communique mal yow da ngay tricher man tricher wu ma parce que da ngay ne sénégalais yi da ngay xam nooy communiquer ak ñoom da ngay ñëw nga arabal da ngay ñëw nga piano ko nga ndànk ko bu ko defee nit ñi ne kii dafa am xam-xam amoo xam-xam boo amoon xam-xam dimbali sa bopp parce que nan ngay dimbalee sa bopp bañ lay ñuus Kaolack sa xam-xam bi waroon na la sauver kenn bañ la ñuus ana xam-xam ba doomu aadama ku yàlla may xam-xam lu la war a arrivé yàlla suñu borom won la ko loolu may xam-xam billahi ku am xam-xam lu la nar a arrivé yàlla suñu borom ne la lii war na la arrivé attention nga jël say précaution loolu ay xam-xam ana sa xam-xam fu mu la jaar xanaa sa tuun li mi nga toogee Kaolack ñu jàpp la dóor la ba toj sa kanam nga yooxu wéyaay yooyu wéy sama nday yooyu ana xam-xam ba xam-xam ba na la génnee si coono yi nga doon nekk jamono jooju da nga jooy ba sa gémmiñ ñu toj déeta waaye nga dem Dakar wax kàddu yi ñaaw ñu tëj la sa xam-xam Dakar wax kàddu yi ñaaw ñu tëj la sa xam-xam bi boo si mënoon dara est-ce que dinañ la tëj sa xam-xam bi bu la sauvé wul si yaa ngi nar a dem kaso si kañ la sa xam-xam bi di la sauvé da ngay dóor parce que ay jamono toog nga fi nga naan sëriñ nga ma wax sénégalais yi doo sëriñ parce que bu doon sëriñ nga mën nga sauver sa bopp képp ku la doon woo nga naan damay seet di $100 damay seeti tous les moyens ngay xool pour dóor nit ma yeesi sénégalais yi ma ngay taal sa live sànq di naan da ngay am loox si Kali dafa am ñu ma ñaanoon depuis keroog ne yow Ahmed Cissé bu mu kiiwati mais yow xam nga ni man dama jël sama distance si yow même li ñu juboo nii doo génnee audio te man mën naa génnee ay audio si yow ngay tudd ay turu kilifa di naan ñoo may sàngam million diw mën naa ko dégg ma de mën naa teg ay audio fooy tuddee ne kilifa diw de moo may diw jigéen bii ak bii ngay tudd turam te kilifa boobu bu déggee audio boobu mu pare si yow audio bee ngi fi audio boobu mu ngi fi nga ne doo enregistré maire boobu di sëy ak booy bi ku ko enregistré ba ma teg fi audio yi keroog enregistré wu ko nga ne enregistré du yëfu nit teguma fi ay audio nga enregistré maire Penda tam la laaj enregistré woo nekkal nit nga génn si nga nekk man boo dugaatee si sama 18 nga xam lépp dëgg la sa tuunu nee ni dina ñëwaat su dama ko effacé woon ay feneen ak feneen jéem nga lu ne parce que boo gisee nga ne da ngay juboo Kali parce que xam nga boo defee distance ma def distance doo am dara si man mais da nga ne xaaral ma def semblant saa yi man maa la mag wax nga ko nee nga maa la mag ku la mag ëpp lay sagar nag da nga toog xool comme bëgg nga téegal Kali mënoo ko téegal joxoon nga nit ñi rendez-vous le 3
ne dama siy dóor dama siy fayu bu jaree dee na dee bu jaree lap na lap bu jaree accidenté na accidenté loolu nga waxoon sénégalais yi nga dem ñëw le 3 ñëpp toog di xaar nga ñëw di fecc nit ñi ne waa yow ana li nga waxoon le 3 ah kon de Kali macha allah vidéo yi nga waxoon ne que janvier bu Kaliphone live nga naan sàngara ana sàngara si mbaa yaa ngi naan rek maa ngi live de ba janvier léegi mu jeex te sénégalais fii leen toog ngay tëkku man ku ma tëkku ma ragal ma rey sama bopp jéem nga lu ne yaa ko wax vidéo yi ngi fi yaa ne Kaliphone Sall janvier bu live képp ku am sàngara jox ma naan